Assalamu alaikum, meine Damen und Herren. Ich bin mit meinem Freund Machaire Khaire eine neue Video aufzunehmen. Ladies and gentlemen, I'm still in Berlin with my friend Machaire Khaire to do another video. Kon ñu indi leen beneen vidéo boo xam ni sëñ Mbaye Jaxate ko defoon jëme ko ci fi jamono toll rek bu leen def ku ñëw rek dugg leen te leen réserver seen bopp ndax nit ñi correctuñu kon ñu nekk dénkaane bu am solo ñu jaglelaat ko mbokk yi tey ci seen bërëb bii di Berlin dafa waxoon ni génnal ci ñépp ba set nag génne ñépp ci yow bul tàbbi nit te bu nit tàbbeeti mukk ci yow génnal ci ñépp ba set nag génne ñépp ci yow bul tàbbi nit te bu nit tàbbeeti mukk ci yow ubal sa bopp ba doo am fenn buntati far ku ñëw fi yow lu mu wër na mujj taxaw duggante wéy na ña baaxoon wéy na tey ñi fi des ay yàqkat lañu ak ay njuuma doom na nga daw li ëpp siw nit la ñuy wax bokkut ak li ñu fas ku ñëw dalay wanu yiw buy jóg fi yow di la jëw naa féq baaxul na muy mel bokkut ak ni mu mel ayam wa day ne ca biir yiwam wa nekk ca kaw loo wax mu ree loo defit muy ree di saf ku mu saf te xam ni say wax a ngi mel fi xolam ni ngelaw